asalaamaaleykum mbokk internet yi KS TV ñuy waat fii tey si KS TV Sénégal tey nag ñu ngi dox suba fi nga xamante ni mooy tali bi mag nar a ñëw waxtaan ak nit yi si làmb combat bi amoon démb diggante Gouye Gui ak Reug Reug ñu gis ni Reug Reug moo am ndam ci kaw Gouye Gui kon nag am nag sama cameraman DJ dañuy ànd dox nànk gis nit yi laaj leen naka lañ gisee combat démb bi ak Reug Reug ban avantage la ko victoire am bi mun a jëriñ ci carrière am kon nag bu baaxee sama cameraman ñu dox nànk gis nit yi laaj leen seen xalaat seen ñàngat ci combat démb. démb seetaan nga combat. waaye seetaan naa ko. naka nga gisee victoire Reug Reug. waaw di ko encouragé rek xam nga di ko félicité bu baax tamit di ko encouragé aussi di félicité Gouye Gui tamit di ko encouragé ndax sport la. Gouye Gui xale la Reug Reug xale la ku nekk am na kàttan da doon xëccoo yàlla suñ borom def ndam am. Gouye Gui nag yàlla na ko yàlla defal beneen combat am ndam Reug Reug yàlla na kon na di am ndam ndax c'est le Sénégal man artiste la woykat la Modou Dieng la Bour Gueweul soob Cheikh Ibrahima moo tax damay am problème wax ci la mais en tout cas nañ gën a liggéey jàppale jeunesse bi ñu bëree ci fulla ak fayda ak jom te moytu violence. gis ni moo gënoon taxaw. man kay bi ñu duggee rek laa ne kee moom wax dëgg yàlla boo ko xoolee ci doole moo ko ëpp xaw ma nag seen at du ñu def xaw ma ku ci mag de waaye moom kee moom moo gën a taxaw moo gën a nekk mbër daal ni mu dugg see démb boo ko xoolee nga xam ne mbër mu mat la. gisoo tey ni Reug Reug jot na mu dugg ci coup des grands ay ñoom Balla Gaye ay ñoom Eumeu Sène Modou Lo yooyu. wax da war nañ cee mën a dugg nag de wax dëgg bu dee cour des grands moom war na ma xaw ma nu mu tudd moom mbër ma Reug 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 moom wax dëgg yàlla ni mu dugg see démb ku ko xool xam ne mbër la wax dëgg yàlla mbër la de. macha allah ay tey boo doon dénk comme que nee nga sa xarit doom la Gouye Gui la boo amoon tey message boo ko bëgg a wax lan nga koy wax. ah xanaa kay man Gouye Gui daal man wax dëgg yàlla béréb yi mu mujjee def nii xaw ma lan la waaye war naa xoolaat taxawaayam daal waaw bu dee entraînement moo ko manqué mu jéem a entraîné ba mu baax bu dee it ci leneen la it mu jéem a jóguwaat waaye daal la combat bi yii passé daal moom vraiment nag amu ci benn bu ci am ndam waaw. baax na yaay boo ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. jërëjëf jërëjëf. yàlla nañu am yoolu siyaar. papa démb seetaan nga làmb ji. non seetaanu ma ko nag fii laa nekkoon di wut xaalis. ñoom ñaar ñu doon bëri kan mooy sa mbër. Gouye Gui laa faraloon de. léegi Gouye Gui bañ ko daane yow naka nga def. non taxul mu metti ma lool daal dama xam ni bëri ak loolu ànd rek. léegi tey boo amoon loo bëgg a dénk Gouye Gui te gis nañ ni defe tamit xaw naa teg lantoo lan nga koy wax. xanaa mu jéem a góorgóorlu te defaraat boppam rek jéem a góorgóorlu daal te xam ni li topp ci moom bari na ndax nit ki bu fekkee ne ay nangami junni nit dañoo topp ci sa ginnaaw yu bari war nga koo moytu di ko daw daal loolu daal na gën a góorgóorlu te yàlla may ko ndam ci beneen mbër bu mu war a dajee laat daal. léegi ban mbër nga bëgg tey ji ñu jox ko Reug Reug pour yow sa comme que Gouye Gui nga faraloon pour kooku mu jël la revanche ci Reug Reug. fi mu ne moom nañ ko jox Sa Thiès rek. Sa Thiès nga. waaw Sa Thiès laa gis de. promoteur yi dinañ la dégg nañ ko jox Sa Thiès ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. waaw baax na merci. man Gouye Gui moo man Sa Thiès moo man boy yi. te léegi ñi ñaa ngi bëgg Reug Reug dajeeg Sa Thiès da nga ne mu Reug Reug moo mun Sa Thiès. du moromu boy yi maa la wax loolu Reug Reug du moromu boy yi. tribunal la. Cheikh Joxaane. papa Cheikh démb gis nañ combat bi doxoon ci diggante Gouye Gui ak Reug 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 am ndam ci kaw Gouye Gui naka nga jàngatee combat bi. sama ñaari doom lañu de ñoom ñëpp laa yéene jàmm ndax Gouye Gui moom danoo yàgg te mu dëkk Pikine Reug Reug it dëkk Thiaroye ñëpp di sama ñaari doom waaye nag wax dëgg yàlla ko ne jàkk xam ko la man xam naa ne da koo man gi yoon boo lëggee moom it dina man keneen ndax da daan ñuy kontaan kay tey buñ ko daanee rek na muñ te wutiwaat doole. léegi Reug Reug niveau am fan la war a yegg léegi ci làmb. Reug Reug de champion la xam naa bu góorgóorloo dina jot di mbaxana moomu ñuy xëccoo xaw ma koran la xaw ma de dina ci jot man de am naa yaakaar ci moom ndax yàgg naa nekk mbër moo xam ne ay nagak ay lu ne daan na ko ci àll bi mbërëm champion la moo xam ne bëre la man xeex la man am na jom am na fit na xëcc rek bu yàggee dina fa mu bëgg a yegg dina fa yegg de loolu laa xam ci Reug Reug. kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax ba léegi Gouye Gui moom sa doom tamit loo koy dénk. mu góorgóorlu te lekk te naan te faju rek te xam ne daan nañ ko tey na wuti bu ëllëgee mu am ndam loolu de laa koy digal. ñu ngi rafetlu kàddu yu baax a baax. waaw kay mbokk internet yi li leen indiloon tey fi nga xamante ne mooy tali bi mag doon waxtaan nit yi nga xamante ne mooy combat démb bi ñu amoon ci diggante Reug Reug avec Gouye Gui ñu gis ni Reug Reug moo amoon ndam ci kaw Gouye Gui kon nag dañ leen di jaajëfal yéen mbokk internet yi KS TV di jaajëfal sama cameraman DJ di jaajëfal tonton Chérif ak ñoom Khadija ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal baax a baax di leen jox rendez-vous très prochainement incha allah fii ci biir KS TV allez à la prochaine.